nekk ci yéen góor ak jigéen di ñaan rek laajte yu ñu leen bëgg a laajte incha allah yàlla leeral seeni dënn ba kenn ku si ne laajte buñ ko laaj mu mun koo tontu si tontu boo xam ne ñun ñi fi teew ñëpp kenn ku nekk dina si jàngee jëriñoo si ba nga xam ne suñu demee dinañ am yóbbal bu ñuy yóbbal ñu nga xam ne ñoo teewut fii si bés bi dinañ leen jox rek kenn ku si nekk si yéen rek mu wax asalaamualeykum si mboola mi balaa ñoo commencé waxtaan bi dinañ commencé si suñu wàllu ndeyjoor si Serigne Mohamed Sow bismillah. bismillahi rahmani rahim wa a'uuzu billahi samil alim min sharri shaytani rajim alhamdulillahi allazi a'ada yawmana hadha wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ulil bayanin ala sadu sudat ini kuan yang berkuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziar di am mbégte kontaan lool ci programme bi nga xam ne moom la ñu amoon tey rawati plateau bi nga xam ne incha allahu yéen a ngi ñu ci xaar ñaan suñu boo xam dafa ñu tawfeex lépp loo xam ne laaj ngeen ko fi yéen boo xam dafa ñu tawfeex fu ñu suñu dënn bañ mën ci tontu lu mbooloo mi mën a jëriñoo incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf Serigne Mohamed Sow kon ñu jox rek ku topp si sa kaw incha allah moom itam mu nuyoo mbokk. Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. ñoo ngi lay jox kenn ku ne sa tur ak sant di ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ci bis bi lépp lu ñu amee jiw yan yàlla jéggal leen te yërëm leen taxaare leen ak ñu ñaanal leen ko ndaxte comme ñoom ñoo àndoon ñu sos lii yëpp ñu àndoon ak ñoom ñu jógee fi ñaanal leen ñu yëggal ak yërmande lépp lu ñu fi amee ñun yal na ko yàlla def ñu yërmande ak jéggal leen suñu mag ñi fi des itam yal na yàlla wéral seen i cër yokk seen i fan yàgg ñuy jiite ñu yàgg topp seen kaw ci jaay Mustafa barka alquran maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ak ci turam ak santam asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf ñu dem rek ci bismillah sëñ bi nuyu la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di ñaan nuyu boobu di nuyu lislaam di kàddu bu ñu sunu boobu jox li mu làmboo mooy yërmande ak barke ak mucc yàlla na sotti ci sunu kaw ñun ñëpp sotti ci mboolem njaboot gi ak mboolem askan wi ak famille bi. macha allah jërëjëf kon rek ñu jox ndaw si topp si sa si yow rek moom itam bu nuyu leen nuyu di leen siyaare jël sama nuyoo nag teg ko si tonton Bassirou Seck suñu président mu jàllaleel ma ko waa ñi fi teew ñëpp nag kenn ku ci nekk turam ak santam. jërëjëf soxna Aïssa li jox rek seen nuyoo ak mbokk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal tey sàkk seen ñaan di siyaare mboolem ñi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci lii ñu jublu ba ñu man koo yeggale nañ ko bëggee may ñu tamit ñu fekkee ko ay déwén yu bari ci barke Cheikh Khadim
jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf ñu ñëw rek si suñu wàlli càmm sëñ bi nuyoo la mboola. maa ngi sàkku si mbokk yi balaa ñoo nuyu président section 21 kenn ku nekk xam ne ne teewut fi te lu ko waral rek mooy yaram wu suutante muy soxna du ko may kon maa ngi sàkku ci kilifa yi ngeen defal ko ñaan ak képp koo xam ne mel na ni moom yàlla bëgg seen bopp di delluwaat si seen yitte ak seen kàttan loolu maa ngi koy sàkku bismillahi rahmani rahim alhamdulillah kenn ku nekk na jàng fatiha li ilaa bi ñetti yoon ñaanal leen yàlla ñaanal ko yàlla ak képp ku feebar seen famille bi ak koo xamante ne sax xamum ko yàlla yàlla sifaaw ko amin ya alhamdulillahi bina'matihi تتم الصالحات إخوة الإيمان والأقوات نحييكم أنتم جميعا قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في ميكرو بي دي waxee mooy seen ndongo de seen taalibe muy Mouhamadul Amin Bara te turam gën a siiwee ci Bara Touré ñoo leen di nuyu di ñaan nag lu ko Moussa waxe woon ba mu ko waxee nag yàlla na ko dama laa yónni mu ne ko man kat sama làmmiñ leeru kon naka nga maa mën a yónni ci aw xeet may wax ak ñoom waaye lan la waxoon rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli li ma ci nam nag mooy li tax ñu toogloo ni fii bëgg ñu ci waxtaan ak ñoom yal nañu si yàlla leeralal ba jàppandal ni lépp lu ñu si laaj rek ñu tontu ko li ko mbokk yi bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon rek ñu jàll rek ci ku topp ci kaw sëñ bi sëñ Maodo bismillah na yàlla wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen jaar di leen baalu ak di leen baal ak di wax ne pour ñu miinut ñu ngi tudd Alaaji Malick Seck gën ñee xamee ci turu Maodo dëkk ci section wu Dakar ñun ñoo bàyyi ko foofu ñëw fii waxtaanante ak yéen ak di laabirante ak yéen ci biiru bopp bu ko defee ñu leen di féliciter bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bii ak ñi ci bëggoon a teew te mënuñu cee teew ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal di leen masawu coono yi ñu jànkonteel ba tax jotaay bu taaru bii mën a am parce que bu fekkoon ne bâche yi rek ñoo fi nekk ak chaise yi kon yaakaar naa du am taar donc kon nit ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen i soxla jigéen ci ay gox yu fasantikoo ñëw toog ñoo ko taaral loolu nag ki ciy jiital ginnaaw bu ñu génnee suñu président ak son coordinateur ñu jiital suñu collaborateur bii di Cheikh Ahmed Tidiane Diallo jugee Dakar moom waxuma dafa bàyyi ay soxla mais dafa bàyyi ay liggéey parce que bisu suba bii di samedi daf ci waroon a dem fa la ñuy wax Grand Théâtre am fa ndaje mu mag a mag a mag boo xam ne dafa bokk moom ci ñiñ ko dara jaale ndax ñi organiser ndaje bi ñuy ñëw kees lañ ko indil carton lañ ko indil ci ay invitation jox ko wan ko ne ko jox nañ la koy wit nga jox ko tasaare ko ci say mbooleemu nit ñi nga am ci biir Sénégal ak bitim Sénégal bis boobu dafa tolloog suñu bési suba bi mu ne moom day bàyyi bis boobu
du fa dem dafay yeble xam nga grand théâtre këram xam naa ne bu ma tey 10 kilomètres ci lay yem wala ay 15 à peu près ku xam Kër Massar ak grand théâtre mu bàyyi ko fa ne du dem ci foofu fii lay ñëw daw plus de 300 kilomètres ak coono yi mu jànkoonteel ànd ak proche collaborateur am di loxo ndeyjooram di monsieur Diouf bi ñu ñëwee léegi di waxtaan ak moom nekkee moom Cheikh Oumar mi ngeen xam seen cheikh ay xarit lañ ay wóolëre lañ bu ko defee ñoom ñaar ñu bokk di leen sant ak di leen masawu coono di leen wax ne mbooloo baa ngi nii bismillah di teg suñu tànk tamit ci baara ñaan di mu ko ñaanee ñun tamit mu tëgg waale ñu yóbbaale ci ñaan boobu parce que bu ñu fi toogee fii du caageenu xam-xam wala man-man wala xam lu kenn xamul waaye di jéem a laayante biir suñu biir rek ndax kenn ku si nekk boo ci cofee as liibaru xam-xam wala sax lu toll ni xam-xam boo xam ne lu mu tuuti xamoo ko woon dina la ko yokk ci sa dund yokk la jëriñ bu ko defee kon ñuy wax yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Maodo Malick kon ñu jàll rek ci Serigne Omar Cissé moom itamit mu nuyoo ak mbokk bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu comme ñu fi jiitu nañ ko waxee rek ñu ngi daree ci président bi ba ci ku ci mujj loolu nag suñu bopp la waaye ren nag jotaay bi comme ni ko sëñ Fallou waxee daa sañse noonu it la sañse ay gan ndax kon naa gan yi ngeen ci tudd nii ba mbir mi dooree ba tey moo si ñu xam façon gan yu mel ni te famille bi rek jaral leen ñu bàyyi seen soxla bàyyi seen yitte ñeneen soxla leen ñu gàntal noonu ñëw ci famille bi kon ñu ngi leen di wax njaaraama jërëjëf Ali Mbara jërëjëf yal na yàlla sàmm leen ci noonu rek li ñuy waxee ne ñu ngi ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala lépp luñ fi ñaan bépp jëfit yal na yàlla nangu ko fekkele ko ji taxoon ñu def ko waaye ñu wax ne rek fu mu nekk nii bu fi yemoon sax neex daje gii rek ñu ne benn famille la benn jigéen moo ko meññ bu fi yemoon sax doy na sëkk kon ñu ngi ñaan comme ni ko suma naataango yi ñaanee rek ne yal na yàlla def lépp luñ ñu ci laaj yàlla def ko ci suñuy dënn yi ñu tontu leen te du doon suñ coobare waaye mu nekk lu antu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Omar kon ñu jàll rek si beneen ku topp si yow muy sëñ Cheikh Sow moom itamit mu nuyoo ak mbokkay. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant te leen jox seen wàccuwaay ci jiital suñu président bi ak mboolem kilifa bi fi teew waaye de bismillah suñu gan yi nga xam ne nii ñoo fi teew bàyyi ko ba Dakar di leen masawul coono ndax ku nekk xam ne fii Dakar daa sori kon képp ku xam ne nii jaral nga ko mu bàyyi ko Dakar ñëw ba fii ne la wér ne kooku ne lu mu la wax war ngaa gëm ne jaral nga ko loola kon ñu lay jox bismillah di jox ñëpp seen wàccuwaay kon asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Madi Cissé bismillah nuyoo loolu ak mbokkay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والعاقبة للمتقين
wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñëpp mboolem ku fi teew góor ak jigéen ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan liggéey bu tàdd bi yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aleykum salaam kon dernier rek ñu dem ci soxna Jëbu Saw moom itamit nuyu mbokk yi. bismillahi rahmani rahim assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. maa ngi nuyu mbokk yi di leen ziare di jël suma nuyoo teg ko ci loxo suñu président oncle Basirou Seck am jotaleel ma ko mbootaay bi yëpp di wax ne si jotaay bi nii man am naa si kontaan bu baax pour teew fi pour wax si suma xalaat ak suma contribution di wax ne fii moom ku fi ñëw rek sa bopp la fi ñëwal di ziare nag suñ gan yu fi ñëw di leen jaajëfal bu baax di leen mastawu coono di wax ne dama wax tuuti rek si English as the saying goes time is expensive time is money soo gisee ñu bàyyi suñu waxtu yi yëpp suñ everything ñu bàyyi ko ñëw fii nii dañ xam ne lu si luñ jublu daf ñu jara te foog naa ku fi nekk rek am nga soxla boo xam ne ni waroon na laa taxatoo waaye bàyyi nañ yëpp gis ne jotaay bi important la si ñun lu am solo la si ñun pour ñu jëmale ko kanam di ñaan si yàlla nag liñ bugga ñoo ko xam ñun ñëpp yàlla ñu ko yàlla yombalal jàppalal ñu ko di wane asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. waaleykum ñu ngi ñëw commencé waxtaan bi ci plateau bi muy panel discussion bi suñ mbokki àngale yi ñu ko dee ooyee di waxtaan bu am solo boo xam ne comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen bi dinañ waxtaan ci suñ mbootaay bu am solo gi muy mbootaay jant fenk lëndëm taay waaye dinañ waxtaan tamit ci mbokk gi nga xam ne moo ñu dajale fii te dama dee dégg borom xam-xam yi ne mbokk alali yàlla la soo ko sàmmee sàmmal nga yàlla alalam soo ko ñàkkalee solo dafa mel ni ñàkkal nga yàlla alali yàlla solo kon du ñoo def rek mooy dugg ci waxtaan bi ku ñoo njëkk a laajte mooy Serigne Mohamed Saw nga xam ne moom dinañ ko laajte boo xam ne dafa jëm ci suñu mbootaay bi sëñ Mohamed Saw dañuy faral di dégg ñu ne mbootaay jant fenk lëndëm daay mbootaay boo xam ne la tëralinam ak doxalinam ñu ko wéer ci ndigali yàlla ak sunna ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu bëggoon rek nga waxal ñu mbokk yi lu tax ñu wax loolu ne mbootaay gii fuñ ko teg mooy ci ndigali yàlla ak sunna ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu del siwaat rek nuyu mbokk yi dina jaajëfal sëriñ bi ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ñu ko muy laaj boo xam ne bëgg nañ ci lool ci tontu ci incha allah muy mbootaay jant fenk lëndëm daay mbootaay boo xam ne sunu kilifa yi da sunuy maam ñoom ñoo ko sos waaye teg ko ci alquran ak sunna mu mel ni ki bu ñu demee ci biir li nga xam ne moo tënk mbootaay gi muy statut bi dañuy fekk ñu tënk ci fanweeri sart yoo xamante ne ni ci la mbootaay gi di dox waaye dañ cee jël juróom benni sart yoo xamante ne ni yëpp mu ngi wax ci maanaam li nga xam ne moom mooy teginu mbootaay gi ci niñ ko tegee ci alquran ak sunna loolu aaya bi nga xam ne ci la kilifa yi di sunu maam yi tedd yi sukkandiku teg ko ci alquran moom mooy aaya boobu sunu borom bi subhanahu wa taala di wax ci alquran ne wala auzu billahi min shaytaani rajim ya ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba aaya boobu ñu bari miin nañ ko dégg ci bi ñuy fas sëy
mooy aaya bi nga xamante ne nii ci la ko sunu kilifa yi teg ci alquran li muy wax nag ci olof moom mooy yàlla ci boppam subhanahu wa taala moom moo woo nit ñi mel ni nit ñi wuyu ci ko mu ne leen na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan te bakkan boobee borom bi subhanahu wa taala moom ci na mu yonent yàlla Adama alayhi salaam waaye mu wax ne waaye mu bindaat ci bakkan boobu noonu sunu yaay Awa mu nekk soxnaam di wéttalam waaye mu wax ne mu dellu génneewaat ci bakkan yooyee muy ñaari bakkan yooyee muy diggante Adama alayhi salaam ak soxna Awa alayhi salaam mu génne ci ay njaboot bu bëree bëri ñii di góor ñii di ay jigéen waaye la ci yàlla teg muy la mu daanelee aaya bi loola mooy li gën a mat a bàyyi xel bu baax ndax daa wax ne na ngeen ragal yàlla mi nga xamante ne nii dana leen laaj loola waaye rawati mbokk bi nga xamante ne moom ngeen séq muy li ñu dajale fii tey yàlla nee na dinaa ko laaj ëllëg yawmal qiyaam wax nga ko ci gannaaw ne mbokk alalu yàlla la ku ko sàmmal nga yàlla alalam koo bàyyee nga ñu ngi ko sukkandikoo ci alquran bu ñu demee ci sunna muy hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ci hadis ne sallu arhamakum wala bisalaam yonent bi nee na da leen jokk seen ak bokk donte ab nuyoo la xanaa lu nit tële yaakaar naa ne ab nuyoo moom loolu yomb na ba tax suñu maam yi ne kon di sukkandiku ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy hadis boobu dañuy jokk suñu bokk donte ab nuyoo la muy dajeeg yow rek ne la asalaamaaleykum nga fay ma loolu rek daa bokk ci jokk bokk loolu mooy bokk na ci yi nga xam ne suñu maam yi teg neen ko ci mbootaay gi bu ñu demee ci beneen sarta bi muy sarta juróom-ñetteelu sarta bi dafa bokk ci taxawaayu mbootaay gi dañuy wax ne mbootaay gi daa war a taxaw ci jàngal ay doomam te loola mel na ni ñi fi doon jaar léegi def conférence bi loole wax nañ ci lu bare muy warteef bi nga xamante ne nii war nañ ko taxaw suñu njaboot ci jàngal leen ba noppi yar leen loolu nag mag ñi dañoo wax mag ñi sos mbootaay gi di sunu maam yi tedd yooyu dañoo wax ne day wareef ci mbootaay gi ñuy jàngal njaboot gi ci bépp fànni xam-xam nag waaye nag rawati xam-xamu diina dañuy fexe ba loola njëkk ci ñoom loolee ñu ngi sukkandiku ci waxi Mawlana tabaraka wa taala yu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko iqra jàngal yonent bi ko yàlla naree def mu nekk dara lam ko njëkk a wax moom mooy jàngal kon loolee luñ ciy déggee mooy ndax boo ci naree yekk da nga koy raxas ba mu set nga doon cee mën a yekk ñu mën ko jëriñu waaye su fekkee ne raxasuñ ko rek du ci yekk kenn du ko mën a jëriñoo mooy kon képp koo xam ne nar nga doon dara faaw nga góorgóorlu ci njàng ak njàng mu mënti doon waaye rawati lii nga xam ne moom mooy njàngum alquran karim muy njàngum diina mi bu ñu demee ci beneen sart bi muy juróom-ñeenteelu sart bi dañoo wax ne mbootaay gi war naa sos ay procès yoo xamante ne nii la ko tax a jóg moom mooy dimbalante ndax loole it lu war la ndax ay jullit dañoo war di dimbalante te dañ cee sukkandiku ci wax yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla moo wax ci alquran ne taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan yàlla wax na ci alquran ne da leen dimbalante ci lu baax ci njëkk ak tiraanga ak ragal yàlla waaye da ngeen moytu di dimbalante ci safaan ba kon sunu maam yi tedd yi foofu bokk na ci li nga xamante ni moom teg ci moom foofu leen teg mbootaay gi ci maanaam muy sunna muy alquran ak sunna suñu jógee ko foofu dem ci sarta fukkeel bi dafa wax ne mbootaay gi war naa am bureau boo xam ne moom ñuy tuddee exécutif yaakaar naa ne boobu siiw na ñëpp xam neen ko bureau boobu it mag ñi pour sàmmwante ak sunna dañ ko lëkkale ak sunna ndax ak alquran ndax yàlla ci boppam moo waxoon ak Moussa ne waxtaara Moussa saxina rajulin mu ne tànn loolu Moussa juróom-ñaar fukki nit kon mbootaay gi seen exécutif boobu noonu muy bureau exécutif boobu ci juróom-ñaar fukki yooyu ci la ko suñu mag ñu baax ni tënkoon waaye ba tey dañoo wax ne mbootaay gi bokk na ci li nga xam ne nii day joxañ ak firndeel ne mbootaay gi dañ ko tënk ci alquran ak sunna nee na lépp loo xamante ne nii nit def na ko ci mbootaay gi ci lu baax dafa wér na ko loola ñeel na ko waaye képp koo xam ne def na ci leneen loo xam ne safaan ba loolu it ñeel na ko maanaam ñu taajal fa na si on asa pandeha maanaam ko islamil abid képp ko def lu baax ñeel na la képp ko def safaan ba it ñeel na la boo defee lu baax yaa yëg ci kawam ab lal la rek yaa yëg ci kawam boo defee lu bon lal ba moo yëg ci sa kaw yaakaar naa lal ci kaw nit nag nit ci kaw lal moo gën a yenu maana loolee mag ñi dañuy sukkandiku ci aaya bi alquran di wax ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fa alayha yàlla day wax ci alquran ne su ngeen rafetalee
la ngeen rafetal ñeel na leen yéen a ko moom waaye na leen wér ne bu ngeen ñaawalee it daalika yéen a ko moom lu waay def daal boppam ñu ko olof tënkee kon loola bokk na ci nga xam ne mag ñi sukkandiku leen ci ay alquran karim teg ci li nga xam ne moom mooy doxinu mbootaay gi bu ñu demee suñu demee ci sartab ñaar fukk ak juróom-ñeent ba tey mbootaay gi mag ñi wax ne dañoo war a bennoo al ittihaadu quwwa mbooloo mooy doole nit ñi dañoo war a bennoo waaye loolu it dañ koo tënk ci alquraanul karim ak sunna ndax daa jëfandikoo aaya ba suñu borom jox ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu ñëpp na ngeen jàpp ci buumu yàlla gi dafa ñu tàqale ko ñu ngi wax ni la wax ne al muslimu lil muslimi kal bunyaani yasuddu ba'duhu ba'dan ñu ne jullit yi dañoo war a mel ni ki ay mool jàppante dimbalante kon loolu bokk na ci nga xam ne ci la sunu maam yu baax yi tegoon doxinu mbootaay gi te lépp ñu teg ko ci alquran ak sunna asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon mbokk yi ñoo ko déggandoor luy sababu laajte bii rek mooy pour ñun ñëpp ñu xam ne li ñu teewal fii tey du yëfi kaf li ñu teewal fii mooy ndigali suñu borom subhanahu wa taala ak topp sunna bi suñu yónnent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yónnent yi kon tontu yi nga xam ne sëñ Mouhamed Sow tontu na ko laajte bi ñu laajte ko firndeel na loolu te lu ñu si bugg rek mooy ñun ñëpp ñu amal fulla amal fayda mbootaay bi jàpp ko bu baax xam ne mbootaay bi dafa jog pour dimbale ñi ñu jaamu yàlla pour dimbale ñi ñu jàppante waaye pour dimbale ñi ñu gis ne su dem nañ kanam ñu jóg jërëjëf sëñ Mouhamed ci tontu bu am solo boobu kon nag dinañ jàll ci Serigne Alhaji Malick Ndiémé Cissé Serigne Malick dañ la bëggoon a laaj ne mbootaay bii ñuy Jant Fenk Lëndëm Taay ndax mën nga ñoo wax benn ba si ñaari mbir yoo xam ne lu ama am njëriñ la si nit ki pour mu bokk si mbootaay gi yàlla mbootaay gi waaw ñu ma fàttali rek pour ndax waxtu wi dafa xala gàtt pour ñu wax leen rek ne panélistes yi ku nekk laajte buñ la laaj rek am nga ñaari minute ba su guddee bu mu weesu ñetti minute incha allah si tontu bi ñu dimbalante si loolu soo daan ñu mun a jeexal laajte ñu la laajte bisimilah sëñ Alaaji Malick waaw luñ laajte bi mooy ndax di ñu mun a wax ñaar wala ñetti mbir yoo xam ne lu am solo la si doomu aadama bi wala si nit ki wala si mbokk bi pour mu bokk si biir mbootaay gi muy Jant Fenk Lëndëm Taay. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. tey moom da ngeen maa sañ ndax man moom da ngeen ma dugal moom day rawat boo ma jëlee dugal ma ci borom xam-xam yow dina laaj moom dana doy waar lool moom waaye li ma mën a xam ci bokk gi mooy li ma mën a wax mooy lu mel ni li ñu wane léegi muy lu yàgg loo xam ne nii suñu sëriñ suñu góor ga Baye Malick moo ko sosoon moom ak ay doomi bàjjanam ak ay doomi ndeyam maanaam loolu ku ko xool rek war na la jàngal lu bëri ci sa kanam war lay fàttali lu bëri ci sa ginnaaw ndaxte dañ koy sos ñoom ci seen yëg-yëg xamoon nañ ne mën na yegg fii waaye ñun ñu ngi ko ànd toon xamuñu woon ne fii dana yegg kon ñoom li ñuy wàccee lu rëy la te lu mel ni bis sa tey bii nii kenn ku ne boo gisee sa mbokk da nga xam ne nii kii am na lu ñu boole la leen boole kay moom bu dul xam waaye da nga xam ne kii am na lu ñu boole te ko doon sos loolu bis sa tey lu mel nii moo taxoon muy koy sos kon loolu ñun ñëpp dañ ci war a jàngate
te li may wax mooy gone yi itam jàngat ci ne lii bi ñu koy teg ñun métti woon na waaye ndigal rek lañ ci doon demee xañ na ki ko doon def moom xam na li mu doon waaye ñun ñu ko doon defloo ñun xamuñu woon lii lu mu doon tey lañ koy doog a xam kon nag léegi man li may mën a wax rek mooy te damay wax ne képp koo xam ne nii dafa dañ laa wax ne bis bi jógal ñu dem ci ñu ne la kay def ci sa alal mu xaw a métti ci yow tuuti sa benn mbokk rek bu xëyoon ñëw ci yow da nga fere ci moom lu weesu loolu kon bis bi ñëw ci gis say mbokk xam lu ñu daj xam lu ñu nenee ñu mën ko fay kon loolu lu ëpp solo lu am solo ci bis bi la waaw di ci soññi gone yi di ci soññi ci ñëpp parce que tey jii nii lim mel ni ku ko gis bëgg ci bokk wala bëgg koy moom waaw am na solo lool ñu ngi ci soññi gone yëpp di ci soññi moom ñëpp di wax ñun ñëpp nañ ko jàpp te bañ cee taay loolu daal laa amagum lu ma ciy wax ba ci kanam wasalaam. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Malick wax nga fi wax ju am solo ndax wax nga ni fàttali nga ni saka ndaw ñi am solo bés bi ak am solo bu mu solo ndax tey képp ku fi teew tey rek xam nga fàllu bii di wax wala xamuloo ko di nga xam ne bokk nga ak fàllu loo leen bokkee xañ na doo ko xam waaye di nga xam ne bokk nga ak moom te ëllëg foo leen tasee loolu dina tax ba nga téye ko mu téye la kon loolu nekk lu ama am njëriñ lu am solo dekkal mbokk gi yaatal ko te loolu mooy jur téye wante ak dimbalante la sant di la gërëm bu baax a baax ci tontu bu am solo boobu di jàll rek ci sëñ Mouride Cissé sëñ Mouride mbootaay jant fenk lëndëm daay dañ sosoon wala dañ sos li ñoo ooyee social di ko dimbale ko ci seen biir nga xam ne su kenn amee jafe-jafe wala mu am soxla ñi dajale si tuuti dimbalee ko koka pour mu faj soxla yow nag yàlla def yaa doon ku nekk jël benn koo xam ne mus nañ koo dimbal façon dimbal boobu ñu bëggoon dañ ko fàttali ay juróom-ñaari at ci gannaaw buñ la joxee bés boobu dimbal boobu lan yëg-yëg nga amoon ak ban am solo la loolu amoon solo si yow bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد yéegi muy njëkk am ne mooy liñ ma yónni maanaam du jëm ñi xaalis moo ma jox yëg bi waaye mbokk ndax xaalis boo xam ne ay mbokk ñoo ko dane jox la ko te kenn ku ne amoon na yéene xew ba nga am mu bu ko mënee la ci war rek mu def ko kenn ku ne seqandoo ko te kii wax na ko léegi al xuwa mooy mbooloo waaye booloo nag moo gën a wér booloo moom léeg-léeg doo am njëriñ waxuloo chatta jooju moo tax waaye bu ñu booloo nag maa man lu bari waaye li ma ci jëkkee yëg mooy mu neex ma mooy xaalis bi mu bëri mu néew maanaam gi ma yëg na sama mbokk ñoo ma ko jox mooy sama yëg-yëg bu njëkk yëg ne it kenn ku ne ci ñoom tuutam soosé bu ko mënoon mën na ma wut ci xaw a def la te war lépp ak bokk rek tax loolu moo ma ci gën a neex moom njëriñ nag moom mooy man wax naa Koungheul dama amoon am tudd ci laa jënd am xar tudd ci paas ci dem ci kaw kii Koungheul ci tur ba moo ma dellu sa Touba loolu doy na dara xanaa liñ ci xaw a méttilu rek mooy gàllankoor yi ci am wax dëgg yàlla man métti na ma ndax it waaye li koy indi nag mooy maslaa nga rek waxoon naa ko mosuma lañ di ko wax maslaa yi fekk dañul rek gis nga bu fekkoon li ñu tëraloon dañ ko teg kenn ñaar du ñett
te yoon ñëpp la fi nekkal te yooyu nit yiwta wala yaati dañ ciy jaar waaye du kii moom du fekk kenn l'islam daan ñi muy teg su fekkoon maanaam maslaa da ko walaay l'islam Fatima bint Rasul bi mu sàccee astaghfirullah mbokkam nampana bu sàcc bañ koy ñaanal intervention maanaam ñu yebal Seydina gannaaw sa xarit la te moo la yar mu ñëw sax tàng ba doy waar ne Fatima xam mu sàccoon ñu dagaloo kon loolu yoon amul masla buñ bëggee mu tegee ci yoon daal moom dañuy indi may man wala keneen buñ ko tegee ñaar ba ñett waaw waaye fekk masla maa ngi fi xam nga nit ñi yënguñu ndax it jom ci boppam dafa am solo baykat dafa ne boo ànd ak sa morom ñu tere béy da ngay jëri béy ñoom boo ko mën boo ñorul béy mais wala béy rek ma yàppante seen gannaaw rek te voilà dañ ne morom ko moo koy wax ne xaram loo xam ne bi nga jiitu kenn force la extiare yaa ko talal sa bopp sa jom nag moo la ci war a ba lépp lu sa morom def nga def macha allah macha allah jërëjëf seen murid jàngat nañ fa lu am solo mooy duut ne li muy xaalis buñ ko joxoon mooy solal waaye liy solal bi mooy ne mu ngi jógee ci ay bokkam te bokkam yooyu yëg na ne kenn ku nekk ci ñoom mënoon na taxaw fu mu taxaw fajal ko soxla boobu nga xam ne moom la amoon bés boobu kon loolu rek pat la woon bu réeréy ci moom loo xam ne képp ku am soxla rek wala nga am xew bugg nga sa mbokk ay mbokk teew te loolu teewi mbokkam la woon jërëjëf sëñ Murid def na fi waxtaan ci tamit ñu jëm ci jafe-jafe yu ci am ak naka lañ ko war a saafara jërëjëf ñu jàll rek ci soxna ay Mayta dama dee wax toujours ne góor baax na jigéen baax na lépp lu nit sos te bëgg mu jëm kanam foog mu boole ci jigéen ndax jigéen mooy lu nga xam ne mooy yaatal mooy lu nga xam ne mooy def dara loo sos pour mu mun a yaatu pour mun a continuer lépp loo sos te boolewula ci jigéen bi rek du am solo kon soxna Aysa yow kenn nga ci jigéen ñu nga xam ne yaa ngi jiite section muy section yi Casamance ngay def liggéey bu am solo ñu bëggoon rek nga wax ni ban taxawaay la jigéen mun a taxaw ci mbootaay gi nii nga gis ne mbootaay gi dina jëm kanam. waaw di ñëw rek su ñu ma fàttali woon ni dañuy ziyaara di leen masawu coono di leen wax dal leen jàmm waaw di wax rek nag mbokk bi maa ngi nuyu nag sama mbokki jigéen ñi sama mbokki jigéen ñi nuyu naa leen sama mbokki jigéen ñi nuyu naa leen ak ndaw ñi ak mag ñi ak xale yi boo gisee nag lii mooy njëkk ci sama mbokki jigéen ndax fu góor taxaw rek jigéen dina ko taxaw lu góor def rek jigéen tam bu takkaayoo yi mën na ko def su ci jant fenk lëndëm daay dekkal sànni ñu ma jigéen mooy yaay jigéen mooy yor kër jigéen mooy dooleel góor jigéen bu takkoo rek jàppale borom këram wala jàppale góor day dem suñu mbokk jigéen yi nag maa ngi leen ñaax jant fenk lëndëm daay bii nañ ci taxaw ñu jàppante nekk doole booloo ba fu nga xamante ni jant fenk lëndëm daay fu mu war a jëm rek dana fa yegg te nag jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo ci mën a taxaw ndax mag ñi nag moom seen wàll weesu na ba pare ndax ñun jigéen ñi ñun ñoo yor kër yi ñun ñooy dooleel suñuy doom lu ñu jàpp rek suñuy doom jàpp ca day jëm kanam waaw di leen ñaax rek nag ne mbokk alalu yàlla la ku jàpp sa mbokk bàyyi nga sa ku jàpp sa mbokk jàpp sa bopp ku bàyyi sa mbokk bàyyi nga sa bopp kon nag nañ leen jàppante mbokk gi ñu nekk benn surtout ñun jigéen ñii ñu bokk ci mbootaay gi
ak bokk ñu nga xamante ni ñu ngi bokk ci mbootaay gi ñu bokk ci mbootaay gi ñu ngi ñaax na jigéen ñi ak mag ñi ñëpp ñu fas yéene bokk ci mbootaay gi ndax mbokk alalu yàlla la ku ko sàmm suñu borom sàmm la ku ko bàyyi suñu borom sàmm la. kon nag macha allah jërëjëf soxna Aïssa wax na lu am solo wax na lu am solo jigéen lu am solo la ci mbootaay bu nekk ndax jigéen mooy taxawal njaboot bi jigéen si lu ñu bokk rek ñaax seen njaboot lañ ci bokk kon mbootaay bi tey yéen soxna yi yéen a ko mën a dooleel ndax soxna bu ci taxaw ñaax ci ay doomam rek am nañ yaakaar ne doomam yooyu tam dinañ ci jàpp taxaw bi ay sa jërëjëf te moom mu ngi def liggéey bu ëpp bu am solo ci section yi Casamance nekk ji ci section boobu noonu kon kenn la ci jigéen ñi nga xam ne mbootaay bi war nañ see roye jërëjëf ñu dem rek si beneen laajte bi dinañ ko laaj Serigne Mamoud Cissé sëñ Mamoud Cissé tey si ngoon si ñu doon waxtaan si thème bu am solo muy jëm si éducation muy jàng laajte bi laa laajte tamit tey dafay dem foofu rek pour gën a dëgëral loolu dañ bëggoon nga wax ni njàng ak yar ban solo la am ci doomu aadama saka xale ak ndaw bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي sëñ Fallou ñoo ngi lay delloo nuyoo di siyaarewaat mbokk yëpp di ñëw rek jéem a tontu ci li nga laaj muy njëriñul jàng ci xale njëriñul jàng ci xale lu am solo la bi ci njëkk mooy am njàng dafay tabax xelum xale dafay tax xale bi mën a am kattaanal dégg jàng dafay tax xale bi xelam am dégg-dégg yu yaatu ak gis-gis yu leer bokk na ci njëriñul jàng ba tey dafay tax xale bi lu ñëw rek ci moom du def lu ñëw rek këf ko yóbbaale waaye lu mën a ñëw day settantal xool ba xam lii lu mu doon lu ñu war a def la ak lu ñu war a def lool day tax lu muy dugg dana ko xool ba mu wér ko mu jël ay décision yu leer dog ciy dugg nga xam ne décision yi du ko teg ci benn lamb du bokk ak ki nga xam ne nii tey jàngul ku jàngul day def lu ñëw fu riir ma ëppee rek mu jàpp ne mbir ma foofa la mu topp ci li tax muy tabax xel tamit bokk na ci tey boo indi woon xale bu jàng teg ko fii indi xale bu jàng teg bëgg leen di jàngal métier ki nga xam ne jàng na dana mokkal ba mën koo jàngal te kee du mokkal kon njëriñul jàng bokk na ci loolu bokk na ci njëriñul jàng tamit dafay tax xale bi mbirum àddunaam mu mën koo doxal comme ni mu ko bëgg doxale bu nit ki bu jàngul du mën a xam fi jëm day làmbatu rek te làmbatu na moom defar dara bokk na ci jàng tamit ci la doomu aadama bi mën a xamee diinaam ci la mën a xamee lu ko suñu borom digal ak lu mu ko tere ci la mën a xamee lu dagan ak lu xaraam masha Allah
bokk na ci njëriñ jàng yi tamit nit ki dafa war a sàkku xam-xam ndax yonente bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimat sàkku xam-xam farata la ci mboolem jullit bu góor ak bu jigéen. macha allah kon sëñ Mahmoud nee na am na solo am na njëriñ waaye dañ naa wax ne nga teg sa loxo foofu dinañ dellu si waat si yow su boobaa rek nga mën a continuer loolu kon jàng lu am solo la ku dégg li sëñ Mahmoud Cissé wax si am solo jàng kon ñun ñëpp ku fi nekk rek war naa fexe ba gis ne su amee doom jàngal na ko soo ko jàngalut amal nga ko ak mu rëy a rëy fii si àdduna ak àllaaxira jërëjëf sëñ Mahmoud ñu toon rek suñu wetu càmmoñ jàkkaar mbokk yëpp waaw di tatagal si ni gan ñi di leen jaajëfal di wax ne tànk yi ngeen dox xam ngeen ko yàlla xam na ko ñenn ñi xam ne yàlla yàlla sottal loolu te yàlla yëkkati leen téye leen boppam waaw Fallou bu ñu bëgg a tontu si sa laaj bi yow da ngaa laaj ne Kane Ndiouga moom ban façon nit la waaye balaa ñuy wax ban façon nit la dañuy dem ci ñaari waay juróom te ñun fekk ñu waaye ñu fekkee xam ci liñ doon jëlee histoire na yàgg na di doxee noonu mën naa wér mën naa ñàkk a wér waaye jëlee nañ ko daal si mag moo xam ne dañ ko jëlee woon ñëpp xam ne noonu moom du waxal ko bu mën a takk la yal na ñu ko yàlla fayal kon tey mbokk gi fu mu toll tey ñu koy dox ci yaaba ji ci nit ñi da am moom dinañ am lu ëpp loola te du wàññi si seen tiyaaba dara yal na ñu ko yàlla fayal yàlla yërëmal waxoon na ne Kane Ndiouga ñaari waajuram wu jigéen mu ngi tuddoon Jama Kumba moo doon waajur wu jigéen mbu Kane Ndiouga Kane Ndiouga nag dañ ko dàkkantel ci baay bi waaye dàkkantel ku ci yaay bi comme ni ko Saalum xamee am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu leen woo dañ leen dàkkantel seen yaay waaye Ndiouga mooy bàyyi Kane Ndiouga moom mi ngi sant Kayta kon ci ñaari waajur yi loolu loolu lañ cay am tënk ba tey ñu dem rek ci mag mu jëlee ko mooy Kane Ndiouga waajuram boobu moom rek la am ci doom la ka waraloon nag loolu mën nañ caa ñàkk sax xuus waaye nàmpalu sax Kane Ndiouga nàmpalul ko daal di génn àdduna ñu ne ba may génn àdduna ndeysaan mu ngi doon Kane Ndiouga teg ko ci dënnam ne man lii du man ko man maay ko koy nàmpal ngir lan maanaam dayoo ak maqaamam loola ngeen fekk moo taxoon mu ne moom du nàmpal doomam ji ñuy wax Kane Ndiouga ba Kane Ndiouga jaarul ci nàmp Kane Ndiouga boobu rek gannaaw bu yaay dafay mu dund ba tollu fu mu war a tollu ñu ne cosaanam ñaari wax moo ci ñëw ñu ngi jàng téere yi ñu koy def ñaari wax ci ñëw ñii ne nii la ñii ne nii la am na ñu wax ne kajoor kajoor la waaye am na ñu wax ne déedéet Mali lañ koy xool ndax Kayta seen cosaan yu bëri foofa la léegi nag wallahu taala alam waaye kon mën nga wax bu nekkee kajoor bu nekkee malien la ko yóbboon maanaam kajoor moo ko boole borom këram muy Samori Gaye maa ngi déggoon ci vidéo bi ndeysaan sëñ Maodo si doon wax xam naa du ci dugg ndax dinañ ñëw ci moom ci loolu
may boobu waaw léegi kon mën nañu wax kon lu tax kon ñu ne kajoor la xam ne doxoon na ba yegg kajoor gis koo xam ne mën naa dund ak moom li bëgg a dund yàlla boole leen muy Samari Njaay loolu daa jàpp ne mën nañ nekk ba mbéy ko kajoor nit ñi mu ngi jaaroon ndemeen mu ngi si yoonu Ndofaan bi ba mbéy ko foofu nag sanc dumbu la jaar sanc dumbu mu ngi fii ci Nganda ba fa mbéy ko ñëw na dimbale gi moo tax yéen waa dimbala waxuma surtout na ñi nga xamante ne ñooy ñaari sëdu kàddu bi ko lii bi ci gaa yi def maanaam benn fukki ngeen ci war a def ndax am ngeen lu këwur xamul ndax tey ñu ko defee këwur fii waaye soxna soosu tey tànkam sëpp na ko dimbale sëpp ko fii wala mën naa dafa romb rek dem kon ci dëkk fi ñu ko mujjee nemmeeku na ba wala génne àddina mooy bu jaaxante fii te waa bu jaaxante yéen a fi nga jëm nag kon am ngeen soxna su xamante ne ni soxna su yàlla baaxal la tey mu ngi tëdd seen suuf sootu kon yéen it war leen a des gannaaw su ko defee kon wax naa rek Fallou li ma laaj dafa tuuti ndax maa ngi bëgg a dem ci doom yi may nañ la benn minute nga àggal su ko defee maam Kane Njugu moomu mu ngi taawloo doomam bi ngeen wax Kumba Kane ñoom nag daañu leen sant waaye suñu maam maale yàlla ko yàlla fay ndax mu ne boo dàkkantee ci bàyyi man nga juum moo tax moom ba mu dikkee la ko yitteel mooy dàkkanteel ci yaay moo tax mu tuddoon ko ñu wax Kumba Kane mooy taaw Kumba Kane nag moom yaakaar naa dina ñëw ci ku koy wax moom du dara ñuy wax ak moom foo yow rawatina Jaañ Kane moo ci topp kooku mbirum sëñ Bamba Leeba wax na ca xaj na gars yi dinañ ci ñëw ndax Jaañ Kane leen ko doon wax waaye turam boobu sëñ Bamba Leeba moo ko génne keneen ku ci topp muy ñetti doomam mooy Ceebo Kane ka ca topp muy ñeenti doom mooy Bësi Kane Bësi Kane moom Xaali Kane moo ci topp ñu ne Xaali Kane amutoon doom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Bara jërëjëf lii am na solo trop. foofu nga di ci waxtaan muy góor googu nga xam ne moo dencoon soxna Kane Juga muy Samadi Jaañ moom lañ bëgg nga puusal ñu tuuti ci histoire am xam naa ne yow itam ñu wax rek comme lu sëñ Bara wax waaye dinañ la wax rek nga tënk ko ndax histoire bu yaatu la waaye nga tënkal ñu ko ba nga xam ne képp ku fi teew rek dina si mën a jëriñoo tuuti incha allah bismillah. ok jërëjëf xam naa ne soo moytul nag damay am piété maanaam li Sëriñ Bara wax dina ma daal parce que tamit affaire bi daf bu ko xawee tënk tuuti bu ko tënki ba mu ëpp day lëndëm ci ñi koy déglu ki koy wax tamit dina métti ci moom pour mu mën a fecc ci làmmiñam pour mun ko wax mu leer bu ko defee li ma bëgg a wax ci loolu mooy xale yi nag li may njëkk a wax ci xale yi laa koy jiital parce que ñun dañoo màgg fekk suñuy waajur di ñu xirtal ci seeni waajur sama benn jabar mos na ma wax mu ne ma yow chaque jour foo toll rek sa kër sama yaay sama papa li nga koy tudd dafa bari donc man tamit noonu lañ ma defoon sama papa tout le temps dafa ma daan wax ci ay maamam ay baayam ay waajur loolu mooy tax xale bi di ko jàpp moo tax xale yi bëgg naa leen a tegtal benn affaire fougue de jeunesse maanaam xale deretam ni muy tàngee nii nga xam ne léegi sax xale yi jamono ji léegi amul Sénégal amul Gambie fépp xale yi léegi am nañ benn langage bu dérivé sax boo xam ne bu ñuy wax sax dañuy tudd saaga nangam du ma tudd tur mu leer su ma ko waxee dañu xam loolu bi may jàng histoire Kane histoire Samali Diagne mi nga xam ne moo doon borom këru Kane bi ma koy gën di gëstu
daf ma ci musa dal ma am ci gàcce ma bëgg ko nettali xale yi ndax ñu bàyyi ci seen xel dama nekk Nouakchott bi ma nekkee Nouakchott benn bis may ñibbi sama kër heure añ ma yore oto jaar ci sens interdit mooy xaw ma na ngeen koy waxee yéen nga am ci anglais foo xam ne kenn du fa jaar boo jógee nii benn sens unique rek lay doon kenn du fa jaar ma jaar fa parce que moo gën a jege sama kër ma jaar fa parce que moo gën a jege nga xam ne damay def nii rek taf ma jaar ci sama kër dem léegi bi ma demee ma gis benn oto di ñëw ñu daje oto boobu nag moo jaar ci sens réglementaire bi moom moo war a ñëw man dama doon sàcc léegi bi ñu ñëwee waa jooju daal di may jàkkaarloog man ne ma du ma jàll bañ ma jàll man ma taxaw bi ma taxawee di dëgërante moom bopp parce que waa ji mi ngi sol dara mi ngi ànd ak ay jigéenu naar ñu weex tàll toog ci ginnaaw waa ji tamit naar bu xees la sol dara ma ne ko waaye demal parce que moom mën na dem mais dafa ma bëggoon a yar par force rek léegi ma ne ko demal mu ne ma yow yaay dellu ginnaaw ma bañ bi ma bañee ñu dëgërante foofu ma gis benn kaaru militaire di ñëw fële ci ginnaaw ma xam ne gars yi bu ñu ma fekkee dañ may massacrer parce que man damaa newul ci yoon ma daal di commencé man tamit di arrière di may arrière waa ji di avancé di ñëw may arrière muy ñëw sës ma may arrière di ñëw sës ma ba ma def nii dugal ginnaaw oto bi moom romb bi muy romb nag waxuma dara aussi man nag maa nekk ci sama affaire xale ma saaga naar bi saaga ko ndeke naar ba moo ma gën a dégg olof rek naar bi freiné ci digg tali ne ma man nga ne sama nangam daal ndey rek daal di may bloqué léegi daal di arrière bloqué ma léegi mënatumaa dem léegi nag bi affaire boobu amee ñële camion militaire yi ñoom ñi ngi gën a jege si ma ne ko waaye saa yi tamit demal man saaga ba ma ne mu ne am kay dama saaga léegi wàccal ni caabi oto bi foofu tamit damay bañee di xëccante moom pour négocier noonu fekk foofu impasse marché la mais heure boobu heure 13h30 14h jaaykat yi dañuy wàcc ba nga xam ne marché bi day raax léegi am na benn policier bu doon garder marché bi policier boobu moo gis sama altercation ak waa ji jàppante bi mu daw ñëw rek tóoj te waa ji dara la sol ñi mu àndal ay mël fa lañ sol nekk ay naar daw rek dóor tàpp ci poñ waaw ma ne man damay gént wala lan ci lan laa nekk mu ne ko noo xalli ànd xalli mu ne ko bàyyi ko man waa ji arrière dem taxaw fee léegi nag mu ne ma aca léegi indi kayitu oto bi ma topp kayitu oto bi mu ne ma toppal sama ginnaaw ma topp ci ginnaawam léegi nag mu tourné di dem bi mu demee mu jàddu ko nag ndeke foofu commissariat ku xam Nouakchott commissariat de police 5e foofu la waa ji jàdd ci koñ bi ma ne xaalis xëy na këram la jëm waa ji jàdd dugg ci biir commissariat bi ne ma ñëwal ma ñëw taxaw ñu wàcc xuus dugg ci biir commissariat bi ñu duggee ñu ngi fekk policiers yi nekkoon foofu di añ ñoom ñëpp ñu jóg kërën daal di jóg tóotal patron bi mu jubali biir bureau ma ne sama xel xëy na kon dina yoroon parce que fekkoon daf may massacrer ci giri bi la ma yóbbu léegi nag ñu dugg nag toog lii tax ma leen koy wax pour xale yi ñuy bañ di tàng yaram gaaw saaga yar sa làmmiñ yar sa bopp léegi nag waa ji nag moo ma jàngal li ma doon ut ci Saabali Jaay waaw jooju moo ma ko jàngal tey fóor la tudd ñu dugg ci bureau bi mu toog mu ne ma may wax ngay rëy làmmiñ di ma saaga ba pare di rëy làmmiñ ma ne ko da may baal rek xam nga man naari sama doom bàjjante samay doomu nijaay lañ ma ne ko naari samay doomu nijaay lañ moo tax dama leen di tooj rek mu ne ma naari ñu nekkee sa doomu nijaay ma ne ko man sama yaay naar parce que jaañ la sant dama jaañ ma ne waaw mu ne ma jaañ moom naar la ma ne ko sama yaay jaañ la sant Ibrahima jaañ la bàyyam tudd Ibrahima Diagne bi ñuy wax Lac Diop Ndoye Diagne moo ko jur ma ne ko waaw ma yoon si sa yaay naar mais foo dëkk ma ne ko Dakar foo dëkk si Dakar ma wax ko bon ma dagg tuuti comme temps bi day donc ñu waxtaan ba xaw a gindi konte foofu nekk xam na fi ma dëkk ci Dakar mu wax ma moom histoire am ni mu ñibbisi Sénégal la juddoo yaroo fa mais ni mu ñibbisee Mauritanie ba tey mu nekk fa policier nekk fa commissaire mu nekk li ma loolu lépp su ma ko waxee fii dégg mais li ci am solo mu ne ma
yow sa yaay mi ngi bokk ci xeetu naar bu ñuy wax wulaadu shiibi ñii di ko wax wulaadu shiiba mais baat boobu mi ngi jóge ci yéen jàngatu arab yi li ngeen di wax shiblun mooy lionceau gaynde bu ndaw xeet boobu xeet ñooñu sant Jaañ ñooñu seen ay naar lañ moom bu amul benn werante Sénégal fii Afrique yëpp koo fi nuyu bu la nee Jaañ ne la Jaañ naar donc kon maamu Jaañ yéen ñi ñëpp naar la donc ci xeet boobu ñu bokk noonu ñoom ñu ngi jóge ca penku gànnaar wàcce Maroc ñëw am na sax ñu ne ay shérif lañ ndax ñi sant Kunta sama téléphone dama ko kii mais am na fu ma téléchargé mais boo ko amoo connexion daa bañ a jël ñoom ak ñi sant Kunta benn xeet lañ ay d'origine shérif lañ léegi moom moo ma jàngal loolu ne ma wulaadu Shiba boobu ñoom ñoo law tasaaroo ci Afrique soowu jant ci Ghana ci Maroc ci Afrique soowu jant ba dugg ci benn partie Mali ak ci Sénégal naar nag moom comme du ñu wax Jaañ di wax sant nii di wax ay Jóob ak Njaay déedéet ñoom ci askan bi waaw fi nga bokk askan wi nga bokk lañ lay dàkkantalee mu ne ma nag xeet boobu mooy xeetu Jaañ te ñoom ay borom xam-xam lañu woon ci ay shérif lañu jógee ñoo ko sant Kunta benn lañ mi ngi mel ni nga sant Sénégal fii Njaay boo demee fee ñu sant Mali ñu ne la nan jaar xoma jaar comme lu mel noonu la donc Kunta ak Jaañ bi benn lañ ñoom ñëpp ay wulaadu Shiibi lañ mu ne ma nag xeet dañ boo xam ne xeet bi fii lañ nekk yow kon li nga wax ne sa doomu ni jaay laa dëgg la maa moom ñu takkan ko xarit donc kon Samali Jaañ loolu la te dégg nga histoire gis nga histoire moo tax toujours bu ñu ko waxee dina am ay version mais version yi boo ci topp ñooy bokk fañ jëm mi ngi mel ni ñun bi ñuy ñëw jóge Dakar man ak Cheikh ñu ngi ko doon laajante am na yoon booy jaar Farafenni ngay jaar ñëw fi am na yoon booy jaar Kaffrine ngay jaar ñëw fi donc histoire bi tamit noonu la te li Bara wax léegi dëggal na ko sax xam naa yëgu ko parce que nee na histoire bi ñaar xamul ban moo ciy dëgg mais même bu xamul bu mu ciy dëgg bi ñu demee ba ci fin ba ci finalité bi benn la parce que wax na ba tudd ne Samali dafa xamul ba xam Kanni moo demoon Kajoor wala déet mais Kanni demul Kajoor Samali moo jóge Kajoor ñëw fii Samali moo jóge Kajoor ñëw fii te Samali bi mu jógee Kajoor ñëw fii yàllaa ko fi indi moom xamul woon fu mu jëm waaye yàlla ndeke lii la namoon muy war fi jur sët yi war a fekk si Kanni fii ñu jël jur fi peuple bi looloo tax mu am seen naa léegi Sow def naa Sow am voilà day nëbb seen naa léegi Sow way bi nga xam ne moo illustré moom moo dessiné moom moo topp jeexitu Samali Jaañ bi muy jóge Kajoor di ñëw fii mag ñi dañ ko daan way keroog Cheikh laaj na ma ko mu rëcc ma baat yu bari rëcc ma ci te feebar rek laa kii mooy bi ñuy naan Samali mañ samali àndoon rëbbi na saa njaay di leen xaar Sow dina ko xam parce que Samali jàpp ak naat mañ samali jàpp ak naat waaw Sow mi nga xam ne bu yàgg na ko woy sama waay daan na ko woy daal waaw dinañ ko dajale bind ko léegi bu ko mokkale jox ko mu wax ko benn yoon dina àgg bu àgg donc loolu moo am noonu dëgg la Samali moom moo jógee fële ñëw fii léegi dégg nga li mu wax ko nii ne Kanni wax nañ ne dem na ndemeen googu Samali moo fa dëkkoon waaye Kanni dëkkul woon ndemeen parce que dëkk bi nga xam ne fa la ñu wax ne fa la Samali disparaître génn gisatuñ ko mu bàyyi fa benn doom bu góor boo xam ne baayoo la ko sa doon xamuñu kuy baayam ndekete waajoo ni demoon gàttaay moo jur muy Samali Jaañ moom moo jur waajooju bàyyi ko fa doom bu góor jooju bàyyi ko fa te dëkk boobu moom ndemeen benn lañ dañuy séenante ay néeg ci Kajoor xam nga ndemeen ak sugeer ak jaaji ak dëkk bi xam naan
ñoom ñooy séenante ay néeg te foofu la Saamali jógee kon ndemeen boobu ñu tudd ci histoire Kandi du histoire Kandi ca këram ji la Saamali moo jógee ndemeen te gis nga mag ñi bu ñu nekkee Kajoor bu ñu fa amee dëkk bu ñu gàddaayee ñëw fii dañuy tuddee dëkk boobu foofu pour ba mu réer kon Sénégal gi ndemeen bu Kajoor gee soo ko waxoon rek tey ñëpp a koy xam mais ndemeenu Saalum da ngay xam ne ndemeen gee mooy bu mag parce que fa la buur Kajoor di daan faru amul kenn ku mës a nekk ndemeen di Kajoor te amu fa kër am fa soxna ndemeen boobu mi ngi existé ba tey gis nga kon lëkkaloo na ci histoire bu Kandi ak Saamali kon da ngay gis ne même bu Baara waxee ne ñaari yoon dafa am wala ñaari nett li am bu ñu demee ba ci finalité bi gis ne ni ñu taqaloowee nekk benn turu dëkk yi sant yeeg yëpp kon ci gàttal comme dañoo wax ne ñaari minute ak xaabaabal nañ ñu yemaale foofu. macha allah jërëjëf sëñ Maodo lii bi neex na trop xam naa ñaari minute yi yokk na waaye macha allah comme histoire bi dafa neex moo tax rek ñu bàyyi la nga continuer di wax dinañ jàll ci suñu beneen panéliste muy Serigne Omar Malleh Cissé sëñ Malleh dañu wax ne Jaañ Kandi dañ ko daan ooye Ramatulaay Jaañ tamit turam dëggantaan mooy Jaañ Kandi moomu kenn la ci doomi Kandi Njuga yi wante amoon na jëmbi jamono ñu ko ooye Rahmatulaay Jaañ te ñu bëggoon rek nga puusal ñu tuuti wax ñu turam boobu nga xam ne mooy Rahmatulaay Jaañ ana lan moo ko waral alhamdulillahi rabbil alamin Jaañ Kandi di doom ci Kandi Njuga liñ dee wax ne ku def lu rëy xam lu rëy dafa nekkoon pendal mu man góor mu doon jigéen joo xam ne si taalibe si comfortness xam naa mooy comfortness ni ñu koy waxee ci français comportement da koo amoon am personnalité li gars yi di wax am bés mu nekkoon nag jigéen joo xam ne taalibe la woon jokku woon ci sëñ Bamba Leeba sëñ Bamba Leeba moomu mooy woy juru Cheikh Matar sëñ Cheikh Matar man naa sëñ Cheikh Matar it mooy woy juru sëñ Bës moom Cheikh Bamba Leeba moomu bu ñëwaan ganes ko sikar ya dal muy jël ay gàtt di ko reyal ñuy koy sikar dalee ca bunti néegam ba ñuy sikar muy koy dalal amaat moom ñetti fan yëpp bët bu set mu reyal ko gàtt mu nekkoon taalibe boo xam ne nag mu ràññee ko nag mu daal di wax ne kii de danaa ko gàcci beneen tur comme niñ koy faral di xamee léegi rek dégg léegi nga gis nit xuut ci xam-xam ba ñu naan la docteur waaye du docteur boo xam ne dafay faj pour médicament naka noonu lay poussé ba ñu naan la professeur moo tax ma ne ku def lu rëy am lu rëy mu daal di ko gàcc nag tur woowu rahmatullah muy yërmande yàlla noonu la tur ba ñëwee ca moom léegi nag ñu ko wax rahmatullahi Jaañ ba tey mu indiwaat tur wale waaye société doomam yi yëpp ñu ngi koy dakkal la ci moom dalee ko seet Gumba Jaañ
Jaara Jaañ mbaa duma laal bu keneen Jaara Jaañ Xoja Jaañ Weli Jaañ Soxna Jaañ Kura Jaañ ñii ñëpp ci moom lañ ko daan dàkkante kon daal tur boobu loolu moo ko andeen wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah loolu lépp seen papa jërëjëf ku def lu rëy am lu rëy loolu fi lañ ko fekk kon loolu di ñu delloo si waar rek si lu ma far di wax ne góor baax na jigéen baax na jigéen ñi ku si góorgóorlu rek di nga am ndam di nga jur lu rëy wala nga am lu rëy kon kooku noonu kenn la si seen maam yi koo xam ne seen royuwaay la kon war leen a uti fenn fu ngeen a royee ji yéen jigéen ñi mbootaay jant fenk lëndëm daay jërëjëf sëñ Omar ñu jàll rek si sëñ Cheikh Sow sëñ Cheikh Sow dañu dégg famille bu ñoo wax famille Madi Lawbe Gueye ak famille Bara Mati Ba ñu bëggoon nga wax ñu si histoire ñoom ñaar ñooñu muy Madi Lawbe Gueye ak Bara Mati Ba lan lañ bokk Bara Mati Ba moo doon borom kër yi rahmatullahi Jaañ moomu ngeen dégg sëñ Omar doon wax histoire am léegi ñu bëggoon nga wax ñu ñoom ñaar ñooñu naka lañ bokkee bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu nuyuwaat rek maanaam comme li ma laaj loolu ñoom dafa mel ni seen yaay mu ngi tuddoon wéli moo dégg nag si Saalum kooka lañ ko tuddee wala kañ ko tuddee kooka lañ ko tuddee wala kañ ko tuddee kooka kañ ko tuddee wéli moom lañ ko tuddee seen yaay mu ngi tuddoon wéli waaw wéli Jaañ moomu wéli mu mag mëne lañ ko tuddee waaw wéli Jaañ moom Ramatulaay Jaañ ak Xoja Jaañ ak Jaara Jaañ ñoo bokk benn yaay waaye wéli Jaañ moomu nag wéli mu mag mëne waaw maamam bu jigéen lañ ko tuddee su ko defee ki sant Gueye moom mooy seen mag baayam bi mu ko amee daf ko amoon kenn bi loolu amee baayam dafa dem ba yàgg moom mu dem gisatuñ ko dem di toll dem ba amee ñetti at rek gisatuñ ko sëy boobu lañ ko teg ki sant ba takk am waaw Baara mooy kooku mooy bàyyi Baara mooy itam jur ñoom maam Xoja Jaañ ki sant Gueye jur ñoom maam Saaj Gueye Sira am na beneen rakk bu nekkoon min na moom itamit Baabu Gueye mooy Madi Lawbe waaw Madi Lawbe Gueye moomu moo jur Saaj Gueye jur ku ñuy wax Baabu Gueye kii nekk naka la boori min la kii nekk jamonaajo Saaj Gueye Sira moomu moo jur Moussa Gueye moo jur Weli Gueye Weli moomu tamit Weli man lañ ko tuddee woon moo jur tamit Njéeme Gueye moo jur soxna Touré soomaam moo santoon Touré ñu ko sant Touré waaye soxna Gueye la moo jur Seet Gumba moom itam Seet Gumba man lañ ko tuddee mu ñëw nekk Seet Gumba Gueye moo jur tamit suma yaay muy Caan Gueye mu jur Jukka Gueye Jukka moo jur Assane ñoom Assane waaw mu jur ku ñu wax moom itam Seet Mbay lañ ko daan wax waaw moom yàlla defoon na moom amul doom taatam ci suma maam Buraan Jukka mooy Hawa Jukka Gueye mu nekkoon mente kon xam naa mën naa am foofu balaa may gën a xuus léegi su ko defee ñu mën a dem waaw mu góob Weli Gueye nag bokkut nag suma yaayam benn yaay
moom Weli Gueye moomu mu ngi bokkoon ak ku ñuy wax Kaatim Gueye bokk ak ku ñuy wax Keba Gueye am na keneen waaye ñu jigéen ñi tamit des naa lu ngay xam amoon na beneen jabar boo xam ne nii mu ngi ci amoon ku ñuy wax Jaara Gueye waaw surtout moom maam Sadji kon ñooñu la weli moomu ñu doon sëy jokkul fële jur ku ñuy wax ñoom Amel Welihin ak ñoom Ngañ Welihin waaw ñooñu ñëpp ci maam Sadji lañ bàyyi ko kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. macha allah pour ñu gën a xamante Saalum yëpp bokk leen Saalum yëpp bokk leen dina jàll rek ci soxna Jëbu Saw soxna Jëbu Saw non toogaay bee demee nii dinaa ñëw si soxna Jëbu Saw Kumba Kaani moom lañ wax ne mooy taawi Kaani Jiba mooy doomam bu njëkk. ok bisimilah waaw di wax ne Kumba Kaani onko bawka di wax ne Kumba Kaani jigéen boo xam ne la jigéen bu mun góor la jigéen boo xam ne dafa takkuwaayoon def liggéeyam ba mut man nag li ma xam si moom bariwul de waaye mig naa suma research as a researcher ma xam ne Kumba Kaani mii mu doon sëy si dëkk bu ñu doon wax Gonkul mooy research mooy gëstu def naa suma gëstu ma xam ne Kumba Kaani mii moo jur suma maamaati maam mu doon eewoo si dëkk bu ñuy wax Gonkul Gonkul la mu ngi fii si Saalum nag di wax ne waa Gonkul yi ñu ngi fi am na ñu fi nekk ñu ngi maa dégg waaye saa yu nekk ay suma nijaay ak suma maam yi ñoo fa nekk dama dee xulóom ñoom nag dama leen di sànni ay kàddu di leen wax ne da ngeen desale seen bopp si ginnaaw si famille bi te loolu warut a nekk ñun ñi nga xam ne ñun ñooy taaw ñu ne taaw su baaxutee dara du baax te ñun ñoo war a gën a jóg takaayu gis ne famille bi dem na si kanam di wax nag nekkul ne comme dama leen a wax di leen sànni kàddu waaye dama leen a wax loo xam ne loolu lu am la dañu war a takaayu waa especially waa Gonkul yi ngeen ñëw bokk si famille bi jàpp bu baax mu dëgër mu dem naaw di wax ne Kumba Kaani mii nag mu ngi jigéenam muy amoon góor bu ñu wax exact nii mam xaw ma ko waaye dañ ko dee wax góor gi ndaw góor gi ndaw mii nag Kumba Kaani mu ngi amoon juróom-benni doom yi ki si njëkk mooy Yaasin Kumba mii nag moo jur man suma maam Xoja Yaasin jur Soxna Xoja mi ma jur ba pare di wax ne amoon na tamit doom bu ñoo wax Faafa Kumba moo juróon ñoom Amar Ndaw Maymuna Ndaw comme yaa ma laaj sëtam bu gën a mag sëtam bi gën a mag ku ma xam man fii mooy Maymuna Ndaw fan la moo eewoo mu ngi eewoo si dëkk bu ñoo wax Kalikunda si ñu ma xam si sëtam yi sëti Kumba Kaani am na keneen tamit ñu ku nekk kër Saafali ñu ngi ko wax Kumba Ndaw moom moo ñoom Omar Ndaw ak Ibu Ndaw ak Maymuna Ndaw ay doomi baay lañ ñoom ñoo bokk ndey ak baay waaye am nañ doomi baay nga am tamit Ibu Ndaw mu ngi dëkkoon kër Saafali non Ibu Ndaw mu maa doomi Faafa Kumba Ndaw du doomi Cendu Kumba Ndaw ñu wax ma Faafa Kumba Ndaw mi moo juróon ñoom Ibu Ndaw Omar Ndaw mu ngi woon Gonkul am na ñoo xam ne ñu ngi kër Saafali Kumba Ndaw mu maa wax ni still now mu ngi kër Saafali moom tamit sëti Kaani naka Kumba Kaani la nga am tamit beneen doomam bu ñoo wax soxna Kumba Ndaw nga am joojo Kumba Ndaw den nga am Cendu Kumba Ndaw comme juróom-benni doom la Kumba Kaani amoon ñeenti jigéen ak ñaari góor waaye still now nag moom maa ngi def suma gëstu waaye loolu am na ñu ma xam daal ñu bari si doom si sëtaatam waaye comme sëtam boo xam ne sëtam yoo xam ne ñoo gën a mag si taay toolu nii ñi ma si xam mooy Maymuna Ndaw ak kii bi Kumba Ndaw suma yaay du sëtam sëtaatam
waaw suma yaay Yacine Kumba juru ko Faja Yacine moo ko jur te Faja Yacine muy sëti Kumba Kaani te kooku gaañu na waaw buga Touba Saloum ñoom ndaw ñoom Omar Ibou Ndaw yi ñooñu noonu mosoon naa di jokkoo ñoom waaye ab sanat dafa dox waaw di wax ne comme góor gi ndaw mi ñuy wax real name am moom xaw ma ko real name moom mooy tout am very xaw ma ko dañ maa wax ne góor gi ndaw because xam nga su ma yee laa laaj su ma yee moom dafa xala bàngee trop te daf dee naa ma dee waxal da si yàgg rek mu gis yi waaw non ba pare di wax nag am na lu ma bëgg a yokk tuuti loo xam ne nii nekkul si luñ ma laaj comme Aïssa Maïga suma raka lu mu wax si mbiri jigéen ñi man damaa wax ne fii si base bi su yanjee rek jigéen yaa ko yanjal parce que jigéen ñi takaayu ne takaayu boo xam ne tuuti famille bi fuñ ko teg su nekkoon ne góor ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi si famille bi te ñu ngi bokk si famille bi teg nañ ko fa duñ doon wax comme nu fi mu toll nii romb nañ fi bu yàgga especially damaa wax comme suma section Serekunda réew la yaatu na waaye famille bi ñu bari ñu fa waaye soo seetloo jigéen ñi ñu fa takkaayoo góor yi des nañ fa gannaaw de góor yi waaw góor yi moom des nañ gannaaw di gërëmal suma mbokki jigéen ñi bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen wax ne fii as English proverb bi lu mu nee wax in every successful woman there is a man standing beside you but man I say no to that. In every successful man, there must be a woman in front of that man. That's what makes that man successful. mooy ne fii dañ dee wax ne góor bu fi tekki rek jigéen mu ngi taxaw sa wet damaa wax ne déedéet fii góor bu fi tekki rek jigéen mu ngi taxaw sa kanam jàppale la parce que suñ jàppale mu toll suñ góor yi fi ngeen tollu tey doo leen fi mën a toll ngeen baalal ma ci àddina bu baax di leen gërëm di leen sant di wax suma yuut si nekk fii tey ne man I'm still a student and I have a grandchild. I'm not sick. Why still now maa ngi jàng te fi ma jàngee university boo xam ne la mu ngi Dakar ñu ko wax Sobdiko I think I told you the last time Sobdiko man dama dee ci biir foofu de su ma waxee dama leen di wax ne man I am proud of myself because I have a family. So professor dama de wax ne you Jabo, why are you so proud of yourself? I say I have a good family and I have a family that I know in future we will be something else. See, Madam one day in Senegal and Gambia here, one day or the other we become president and we become minister. Yen xale yi nag lu ma leen di digal mooy ne jànga in any way moo laa mun a may lu nga bëgga mun laa yóbbu fu nga bëgga jox la respect te si mbootaay bi dama wax si mbootaay bi ñu ne nit ki loo mun di nekk di def danga ko war a bëgga xam ko ba pare dox soo nekkee comme nga ne man si tuuri famille juga rek ñëw naa rek waaye xamuloo why you are here lu tax yaa ngi fi ak lan nga bëgga ak si li ngay yëngu lan la dañ mën a xam ñun ñooy kan man de moom dama sant yàlla ba bëri because man dama xam ne jógee naa si famille boo xam ne si suma wàlli yaay famille boo xam ne famille bu baax la man a dem suma famille papa ku nekk xam ne soo déggee ne ñu ne sow fan sow géej man suma maam dañ koy siyaare maa ngi jógee si maam foo dégg saw fu ma taxaw rek ma wax ne I am from Géeji dañ ma respect even in Congo people look at me and say I admire you man suma student yi ñu bari dañ ma ne wax ne Andi Jabo I admire you I say oh why do you admire me they said we know that yow jigéen boo xam ne la danga am jubluwaay inshallah maa ngi dugal nag fii am nañ fi kilifa yu baax a baax ñoo xam ne suñ ñaanee yàlla rek yàlla dafa nangu ñaan bi waaw dama bëgg na ngeen ñaanal ñu xale yi ñi nga xam ne ñu ngi si place yi ngeen ñaanal ñu suñ jàngay dem si kanam ba one day or the other man moom kay this promise I give it one day or the other di ngeen dégg ñu ne ministre Jabo Sow in any way la su nekkee ne comme tey rek moo ko may dama koo am parce que I am proud of myself bëgg naa nag ngeen ñaanal ñu suñ coordinateur Uncle Fallow
amuñ fayam ñun especially Serekunda section daf ko dee def si alalam si dooleem si xam-xamam si lu nekk daf ñu si dee jiital bugga leen ngeen ñaanal ko ak ñoom nijaay émission bi ñëpp incha allah baal ma jërëjëf xam nga man tica laa tica dañ bëri wax we are paid to talk رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. waaw sëñ Fallou ma wax la li nga xam ne moom laa dégg rek ndax lii nga laaj ma dama ko laajaat suñu waajur sama baay mu wax ma rek ma dégg lii may bëgg a wax nii nag le 23 le 23 janvier bii laa ko laaj mooy jamono yi ma wooyee rek ma laaj ko mu wax ma dégg ko xam nga le 23 soriwul yàggul waaw mu ne ma maam Thierno mu ngi doon lekkee Kélimaan maanaam xam nga ñoom Kélimaan lañ dëkkoon Kélimaan dëkk bu yàgg la waaw maam Karfa Pullo mi nga xam ne nii moo jóge woon Bundu moo jóge fële Bundu moo jur Laamin Karfa nag moo jur Mari Maram Joojo moom lañ mayoon man ciw waaw mu ngi doon liggéey nag Kélimaan ak biir Mari Maram jógee fa dem Jimbala ba ñu amee ab biir Jimbala ñu jógee fa dem Gungur ba guy jaaxanka lañ wax guy jaaxanka waaw bañ fa nekkee ab biir maanaam maam ceebu foofu la def guy jaaxanka Mari Maram dellu ñëwaat Jimbala ba Jimbala la wàcce liggéey foofu lañ ko def waaw lii moom li nga xam ne le 23 bii laa ko doon laaj sama xarit moo ma ko leeral comme li sëñ Bara Touré doon wax ne maanaam ñaari wax yi ñu ne Kajoor la léegi ñu ne fële la jóge Mali waaw Mali dañ daan jógee Mali ñëw Mauritanie ñëw Fuuta daal di si Saloum ñëw Jolof daal di jàll ci Saloum kon li nga wax ne maanaam ñii ne Mali la jógee ñii ne Kajoor la jógee dañuy jógee Mali jaar Mauritanie ñëw Fuuta waaw ñëw Jolof ba jàll si Kajoor di jàll ci Saloum noonu la demee Laamin Karfa Pullo nag moom moo jógee woon Mali ñëw Kélimaan mooy suñu maam mi nga xam ne moo jógee woon Mali ñëw Kélimaan moo jur nag Laamin Karfa moo jur maam Mari Maram Joojo maam Mari Maram moom moo jur Mari Ceebo maam Mari Maram nag moom lañ mayoon Ceebo Kélimaan lañ ko waaw moom nag mu ngi des Jimbala ci ni ma ko sama baay waxee bu yàggul dañuy nekk Kélimaan ab diir ñu jógee fa dem Jimbala am fa ab diir maanaam ay tool moo ko yóbbuwoon foofu maanaam Jimbala dem ba tool yi xaw a màgg ñu jógee fa dem guy jaaxanka na lañ am ab diir foofu la maam Ceebo léegi wàcc liggéey maam Mari Maram Joojo ñëwaat Jimbala ba fu ñu wàcc liggéey waaw loolu daal mooy li nga xam ne macha allah jërëjëf muy Mari Ceebo waaw ak ñeenti doomi jigéen muy soxna Ceebo ak Jama Kurala Mari Ceebo ak Joojo Ceebo Mari Ceebo xam nga benn doom boobu la Mari Ceebo amoon ci góor ak Rëti Ceebo ak Jama Kura Ceebo ñoom Siise lañ sax doon ak soxna Ceebo kon ñeenti doomi jigéen la amoon ak benn doomu góor waaw muy juróom doom waaw loolu daal laa ci xam macha allah jërëjëf Ceebo nag ñu ngi ko denc guy jaaxal waaw foofu lañ ma wax ne ko denc waaw tuuti nag laa ci damay ci yokk tuuti rek soññee xale yi waaw waxtaanu Cheikh Bamba bi comme ni mu doon waxee ne farlu am xam-xam sëñ Tuubaa xam nga dafa wax ci Rasul Usmaan ne yéen waxambaane yi in xiftum xajal faqaddimoo ta'alluman ala amal yéen yaa ayyuha subaan yéen waxambaane yi su fekkee da ngeen ragal gàcc ak des gannaaw na ngeen di jiital xam-xam doo ci rek jëf
jëf ñoom ñaar ñooy ànd sëñ bi sekk ne jëf ak jàng ñooy ànd tax dund am ku leen tàggalee yéen bu wér faam di jëf rek du jàng doo jàng du tax nga gën di jàng it te doo jëf du may kenn ko kon ñaari ñi ñooy ànd boo bañee rus ëllëg wala nga bañ a def gannaaw da ngay góorgóorlu ci yàlla léegi nag comme li Babacar sëñ Babacar loolu wax ne yàlla du parparloo sëñ Mor Anta Seck sama xarit sama sëriñ daf ma koy wax toujours bu ma ko ziar bi mu ne ma nit ñi moom mën nañu parparloo nit ñi waaye yàlla mii ma gis moom du parparloo kenn loo def rek nga def lool waaw kon nag maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ngeen xale yi surtout ñu farlu ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Fallou moom may tuuti ma leeral foofu tuuti ndax dafa am ñoo xam ne dañ bëgg a dañ bokk ci bokk gi te xamul ne dañ ci bokk bay ci génne seen bopp comme li mu wax noonu Madi Maram Joojo nga xam ne mooy bàyyi Madi Thiaw bokk ak Malick Maram Joojo Malick Maram Joojo moo jut Mam Maram sa jibba la Mam Maram moo jut Caane Maam moo jut Xaali Kunjo jut Xoy Maam moo jut Fana Xoy ak Njéeme jabari Faaba Juna waate joon ak Sëriñ ay Tamsir yaa ngi may dégg Jaw Maam mu ngi dimbala fa yaaru maam bàcc maam ñii ñëpp doom yi di sëtam Malick Maram Joojo la te Malick Maram Joojo ak Madi Maram Joojo ñoo ko fi ndee ak bàyyi te Madi Maram Joojo Madi Ceebo mooy bàyyi naka mooy bàyyi Madi Ceebo waaye léegi nag ñooñu naka lay Madi Ceebo di génnee ci ñooñu ñi naan bokkuñ ci te loolu dafa bëri turu jëmbala fii ñi nga xam ne sax dem nañ ba sës nga xam ne sës nañ dañuy wax naan lii waaye xam nga ne kii faraatuwul bokk de xam ngeen loolu de kii faraatuwul bokk de xam ngeen ne caaxaantaayu fii di ñu sësu ba jant sooyee ba tey ñu toog fii nii di wax xam ngeen ne caaxaan ne ko ci bu caaxaan ne woon te daaro ne ah mu ngi nekki na rek li waa ji doon wax li nga doon soo ko bañee yaata gën a ñaaw waaye li may wax rek yàlla moom la soob mu boolee bokk def ci deret te dina la ko laaj bu fekkoon ne ñeneen ñi dañ doon seet ñoom fu ñuy bokk kon ñi bañ ñii dañ du ñëw dañ doon boole seen bopp feneen waaye fii la leen yàlla boole ba tey léegi nangu ñëw waaye gàcc ngalaama ñun suñu maam yi suñu baay yi ba ñun yóotuwuñ kenn yéemuñ kenn ñun fuñ nekk yóotu ñeewuñ kenn yéemuñ kenn ku ci góorgóorlu xam ngeen ne fii ñu ngi fee xool nii waxuma plateau bi de fii rek wallahi ñeewuñ kenn yéemuñ kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. dama bëggoon a laajte ñaari laajte rek yu am solo waxtu wi dem na xam naa ñaar rek dama bañ rek jógee ko bi am ñeneen ñu ma joxañ baat ñu ma joxañ loolu laa bañ ndax bànqaasi ba ci kaan bi dañ ko laal waaw te suñ jógee ko laalit ko rek dina am joxañ baat bànqaas yëpp laal ba ci kaan bi sëñ Baara ba ci kaan bi boobu kenn la ci doomi kaan bi yu bëri te foog naa sax dina mooy caatam di jigéen ñi gannaaw aali kaan bi bu nekk caatam góor dañ bëggoon rek nga puusal ñu wax ni ba ci kaan bi boobu mooy kan fan la dëkkoon ak ñan ñooy ay njabootam ak ay sëtam si ñu ngi si xam incha allah. maanaam yéen affaire daal neex rek dafa yegg maanaam neex a neex lépp bu ko yàq ndax maanaam ñu lijjantee maanaam ngéen yi ñu leen lijjantee ba nga xamante ne ñoom kenn mën leen a génne ci comme kan bi dugoo waaye du ko mën a dugg rek bu may maam foofu si leen ma di mii dugg man jàppoo sax moom ci loolu leen koy laaj loolu laa jàppoo ci loolu leen koy laaj waaw ndax maanaam da ci am ñoo xam ne dañ cee bokk sës si rek te nangu ci boole seen bopp kon dañu leen dimbale tout bu leen boole rek ñoom ñëpp mais ci ëpp bëri maam léegi ci kàddu gi leen bopp waaw maanaam dem na ci sax man
dem na si man sama njomb maram joojo moo jur sama maam bi nga xam ne moo jur sama baay waaw moo jur sama maam bi nga xam ne moo jur sama baay muy ñu koy wax maam kuro waaw kuro jama waaw Birane waaw mu góob Birane nag boo ko seetloo ma jabari maanaam jambay du wenteeku ak maanaam kër ñoom xaale faanin die maram si Birane ma war a génne kon ña ngi tënk ko wax ko waaye maa ngi nuyu ñëpp di kaa ci liñ ma laaj muy bànqaar bu jafe nag ba ngeen gisee ma jóg bi dafa am lu ma doon laaj ma yaakaar ne dama ci tere te tamit ma ci ba léegi mooy bési kànne bànqaar la boo xam ne yàlla moom moo koy jëfeloo lu tax mooy ñi nga xamante ne ñoo ci bokk te ñu am yaakaar ci ñoom boo leen laajee ñu wax leen wallahi da ngay laaj ñu ne xamul li ma bëggoon a xam nag mooy bési kànne moom kan la Cheikh ko doon njabootam muy borom këram ndax waaw kay asafala kooku mooy Sambari Diagne waaw moom laa wax waaw léegi jëkkëram laa doon waaw moom daa laajte ba sonn mën a loo koy xam maanaam bàyyi turu bàyyi doomam yi maanaam laa laajte ba sonn mën a ma koy xam nga maanaam bu njëkk ba mais sama maam ba mu ko yëkkati bu daan lim ne ñii ka fi ñu compte nit ñi loolu moo taxoon ñu bëri sama mbokk dimbali ba ñoo dugg dama koy wax de du ma ko lam-laame ndax xam naa li may wax vidéo la mu ngi dem wala audio la waaye su fekkoon ne tey maanaam léegi ba si gànni mii gaa yi nangoon ne topp comme ni doon topp kon yaakaar naa turu borom këram du réer waaye man xaw ma lu mu sant kooku muy sori xaw ma lu mu sant waaye xam naa nag ay doomam kese jiitu moo amoon nag ñeenti doom waaw kay ba si gànni yaa ma laaj fa la newoon Tento gi ni nekkoon Babacar Ndiaye moom fii Babacar Ndiaye moom mu ngi duggee ci yëpp Kumba Kaane ba wala duggee taawam mu ngi tuddoon Taba Bësi ka ci topp mooy bofu yàlla Bësi ka ci topp mooy Soxna Bëri Bësi ka ci topp mooy Der Bësi ñii laa xam ci doomi ñoom Dramé leen sant waaye turu baaje nag moom xamuñ ko waaw kon maanaam léegi loolu la mooy doomi Bësi Kande su fekkee foofu nga ñëw wax ne yam fa waaw waaye Serigne Bassirou bu di xëy mais bàyyi la rek continuer ko ci kanam kenn ku nekk kenn ku nekk si ñooñu est-ce que am na fu ñuy dégg kenn ku nekk si ñooñu est-ce que alors asalaamaaleykum macha allah mbir mi neex na waaye guddi na dafa xala guddi de te suba tamit liggéey ëllëg ñi ngi amaat beneen bis bu guddi waaw te ñoom sonn nañ macha allah waaye bokk ko jaar sant nañ yàlla bu baax xam naa képp ku toog fii xolam sedd na mar la woo xam ne nag ba léegi nit ñi màndeeguñ ci waaye bu ñu yàlla defalee tawfeex ba ñu jógee fi ku ci nekk na gën a dem gëstu ji incha allah ki fi njëkk jël kaddu muy Serigne Moussaw bañ ko laajee ci mbootaay gi li ko sos wax na ko mooy dañ ko sos ci lislaam ci kenoom yëpp keno boo ci xool ci lislaam lañ ko tënk kon képp ku bokk fii tënku ci njaboot gi tënku ci famille bi na nga xam ne lépp lu ñuy def dañ koy tënk ci lislaam fa ca lislaam yem foofa lañ cay yem
waaw sëñ Maodo moom tamit laaj nañ ko de alaaj Malick Cissé ci topp dañ koo laaj wàccuwaayu maanaam mbootaay gii wax na ko ba soññ na ñun xale yi wax na ne ndaje biñ dakk ndaje fii kaamil biñ fi doon jàng sax daa tëwoon te fi mu toll nii ci sëdi rek li fi mokkal alquran ak li fi bind kaamil kenn xamul ni mu toll kon loolu sant yàlla la waa kaamil yi xam naa suba lañ koy wax ñi ngi ko tënk ci dimbalante lañ ko tënk sëriñ murit laaj nañ ko ci social bi nga xam ne social bu am solo la li taxoon ñu def ko mooy taawunu alal birri wa taqwa moom moo njëkk a teggi waaye wax na la ne moom lim ci yëg du xaalis bi waaye mbokk gi présence bi ñu def ci moom ak taxawaay bi loolu dong doyoon na ko waaye ba mu ca noppee tamit dégg nga leen ca teg kon social bii nañ ko gën a fonk nit day dimbale bokkam te social bi ndimbal la Aïssatou Mayga laaj nañ ko ci jigéen ñi ku ci ne xam nañ ne ñu am taxawaay lañu dafa ar rijaalu xawwaamuna ala nisaa kii wax na ne góor gu baax ko gis jigéen a ma ca kanam waaw loola tamit d'accord nañ ci ndax kenn mënul dem bàyyi sa morom kon li ngeen di déggee foofu yéen jigéen ñi mooy mbir mii na ngeen ko jàpp ndax am na ay mébét yu bari yoo xam ne gis nga kii toog li ëpp góor ñi indi wuñ ko jigéen ñee ko indi ndax formation yi nga xam ne leen bëgg a defal ci céréale ak ci ay eau de javel ak ci ay madaar loolu jigéen ñee tax ñi koy def waaye góor ñi kon jigéen ñi da ngeen gën a fonkat li te bu boobaa da ngeen ci mën a dimbale seen i borom kër dimbale ci seen njaboot waaye day fekk nag ngeen bëgg ànd nekk benn di yëkkateendoo di tegandoo moom loolu moo koy dooleel moom mi mooy tax li mu bëgg a def mu yomb kon na ngeen gën a tànkuwaat yéen waa tund wi yëpp ba ci dimbale sëñ Maamu laaj nañ ko ci ndaw ñi ak xam-xam wax na ci lu am solo dañ ko dagg sax ndax waroon nañ ko jox mu wax yeggaliwaat waaye temps bi daf ñoo xot ndax la ca Sëriñ Tuubaa yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu li mu bëggoon a wax mooy istaxilu bil ulumi dafa def ak taqdimul mutaaxir mooy li mu bëgg mooy bu ngeen soxlawoo ak njub na ngeen dem xami ba pare ndax nit bu bëgg a jub te xamul day jaxase kon na ngeen ci dégg ci waxtaanu Mamour waaye fekk na Cheikh Mamour nii def na ci lu am solo macha allah. Serigne Bara Touré laaj nañ ko moom tamit indi na lu am solo ci kàddu njuga ci ak jaar-jaaram ak borom këram mu ngi am maam yoo xam ne ndax kàddu mooy sunum àddina ñun te bu ñu dem mënuñu wax ku mën a wax ñu topp ko di ko nettali balaa ngay xam da ngay xam sa bopp nit balaa xam lenn ci àll bi day xam boppam ba pare ndax xam sa bopp gën ku la wool di la ko wax kon nit day xam boppam te Baara li mu fi wax ci kan bi doy la ñu sëkk ak yeneen yi nga xam ne xamoon nañ ko wax na moom Maodo laaj nañ ko Maodo Malick laaj nañ ko ci Samali Diagne wax na ci histoire bi da koo dagg sax waaye dëgg-dëgg bu ko nettali woon loolu dong doyoon na conférence te nit day am margi buñ ko wax mooy delluwaay nit koo xam ne da ngay dem nii rek nga xam ne ni buñ la laajee foo bokk yow da ngay naan ko lu tax nga mën a incarner dëgg-dëgg li nga doon fii koo fi gis muy incarner rek boo nit lay tudd te nit kooko wàcceewul ci yàlla directement cëpp ci asamaan dafa judd jaar ci barab ñi defar ñi mën a wax ay histoire am wax fi mu juddoo waaye am na ci la ci ginnaaw buñ àggee foofa la ñuy yem kon
Baara Touré ñu ngi leen di sant bu baax kii wax na ci Kumba Kanni si ca bi wax dëgg yàlla wax na ba wax lim xam waaye li mu mujjee moo ci ëpp solo mooy ñaax gi nga xam ne lay ñaax boppam di ñu ko ñaax ñun ñi gën a takkuwaat gën a taxawaat gën a dëgërlu xam ne ñun amuñu lu ëpp lii gis nga fépp foo mën a dem tey jii ndaje moo mën a dem buñ la wooyee nga dem ca boo fa demee def loo wuñ la fa dara buñ la laajee loo fi doon da ngay naan ko sama xarit dafa fi indi wala nangam waaye fii ci 1 ngay commencé jëm 100 kon fii ku fi toog rek dara def mbootaay gi nag li ko tënk gis ngeen ko da ngay bokk ci ndey ak ci baay wala ci baay wala ci ndey wala ku ci sëy wala koo xam ne da ngaa gis mbootaay gi bëgg ko kon mbootaay gi yaatu na la ca des mooy sëñ Baara li muy métti lu jamono ju ne loola sëñ Baara na nga ca waroon a def lépp yaa ngi ci daa am loo xam ne yàllaa ko moom yàlla ba mu wooteloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam ne ci buntu këram la ñu nekk waaye nanguwuñu ba tey xam nañu la tax mu woote de waaye seen xol yii moom la yàlla leeralu innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha loolu dong fa lañ ko war a mën a tënk yàlla mooy seet ki ko neex mu leeral xolam mu tàppi Aboo Jahli lu mu doon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa dugg ci lislaam lu ci yonent bi man loolu tax yonent bi suñu borom wàcc aaya ba kon ñii tamit lii moo ci am ku ñëw da nga jariñu maanaam loola lañ leen di jox rek laaj booba innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yashaa xëy na yàlla leeralu bu seen xol xëy na bés dana ñëw seen xol leer ñu ñëw tàbbi ci lii waaw xëy na bés dana ñëw seen xol leer ñu ñëw tàbbi ci lii ndax tey jii ku leen bëgg a forcer ay magi jëmm lañ xam nañ li fi mu doon nii damaa wax ne yëf yi liggéey rek moo ci des waaye amul lenn lu ñuy leeralati lépp leer na fi ñu war a dem nañu fa li ñu war a wax nañu ko li ñu war a wane nañu kon la ca des mooy engagement rek la ca des mooy képp ku nangu rek ñu ànd dem kon ñu ngi sant mbooloo lépp ci jotaay bu yàgg bi xëy na suba la jotaay bi di gën a yàgg ñu ngi sant suñu gan yi teg yii di leen masawu te xam ne lu baax rek moo leen indi fii waaye bu leen wéral na famille bii duñu famille bu jëm kan duñu fi ñëw te loolu Maodo bii dong lañ gis mu doy leen ñoo ngi doog a gis ñeneen ñi waaye kii dong doy leen kii dong moo représenté Maodo Dakar famille bépp ba mu tax mu doy ko moo tax mu teg ci tànkam ak ñu àndal kon ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Bass ñu ngi sant waa tund bi di sant waa dëkk bi di sant sëñ Baara bii nga xam ne moo nekk ca bopp ba yaakaaroon naa sax du man lii ca bëccëg laa ko wax ne ko demal toog ndax balaa ngoon da ngay kawute waaw ndax xol bu set nee na xol bi moo set di ñaan suñu borom dëgëral la te may la sifaaw te defal ñu ko ñun ñëpp ñu ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.